ndongal Serigne Saliou Ndiaye Baye Fall fas yéene waxtaani Cheikh Ibrahima Fall lu ci jub ñu xam ne Serigne bi la lu ci dëng ñu xam ne suñu bëgg la ndax bëgg yàgg naa dugal doomu aadama fu mu foogatoon waaw rek ni waxtaane kat daana wax naan Ibrahima Thiam mu ne ko Fall mu ne ko mënta dox ba gis xelam tan muy tey mbaa nga dox ba gis bu yooyu la wàccu lott nga si xam man Cheikh Ibrahima Fall ku ma doon ko kenn mënta xam ko muy doon nag boo ci waxtaane da ngay waxtaane ko jafee xam daana wax naan man Cheikh Ibrahima Fall kat nit ku ma sim xel si yëg-yëg laa nekk lu yëg na ku mu yëgalut mënoo ko xam moom Cheikh Ibrahima Fall kenn du moom barke maam Cheikh fukki ndey ak ñett am naa ko seen bu njaay moom mujj indi ko xam ne diggam ak suuf démbali te doo di ñëw ku dox si kaw suuf war ngaa xam Cheikh Ibrahima Fall ndax mooy baabul murid buntu bi yoon yi indi mënta jëriñ seen Bamba te jaarewu ko si Cheikh Ibrahima Fall ndax dugg si kër kër di tëb mbaa ngay jaar seen feneen ter mbaa ngay tëb da ngay jaar ko sàcc mbaa dof kon jaar si buntu bi daa gën a yella te mooy baabul murid wala muridaati seen Bamba teg seen rafaxtu xidmata ila wasila te moom Cheikh Fall mooy ko jëfal ñu gis moo ne woon ni ñu jokkoo woon ñu ne liggéey seen Bamba si xidma kon kenn du moom Cheikh Fall ki nga xam ne seen Bamba wax na ne si faa su dóori fi xol bi fi lislaam wallaahi xabdul jamaal wa xabdul kamaal mooy saafara bépp xol bi bu mu mën a doon loolu seen Abdou Karim ne koo dégg ñu ne murid saadix la kat doxoonu Cheikh Ibrahima Fall waxee ko waatal si yàlla ne ak murid saadix des na ndax li ñu sa Mbàkke ko jox moom Cheikh Fall kat bu ñu ko si génne ñoom ak ñëpp muy lan liggéey joxe ko ñàkk ko na ko ñuux ñuqi boole ki raam ak i jooy joxe ngir lan ngir bëgg yàlla kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall raw jaam ñëpp taxaw ni leen ëpp doole ku yàlla bindi wante noggotoo xam si ki jaam ñëpp maanaam du jëw ku yàlla bindi wante ku ko jëw mu jéggale kooku mooy abaru jalullahi wal murid abaru jalullahi bàyyi góor gi si yàlla suñu borom kooku ku di tëdd mënoo ko xam ñi doon di xotti dem si kër yàlla ñoo xam kàttan Cheikh Ibrahima Fall waaw li koy di daaru dund yaa leen bëgg a wax pour jaami xam kan mooy Cheikh Ibrahima Fall da ne ma Samba Ndiaye xam ne ko Fall mu ne ko làq naa gën a yàlla ñetti junni at bi ñu si maam Adama ka wax ma Samba Ndiaye xam ne ko Fall mu ne ko tudd naa Jibril Musammilu Injiil ak Tawriid ak Saboor ñu ko maa ko jox boobu maa tudd Jibril Musammilu ma Samba Ndiaye wax mu ne ko Fall mu ne ko tudd naa akramatan ba may tudd akramatan maa nga nekk sa xuntu ma sa sàmm bu labbee jaax lay ñëw wax ak man ma wax sa borom mu def nga Samba Ndiaye wax mu ne ko Fall mu ne ko du ma yàlla mais yàgg na ma wax sa borom muy def xuntu ma sa sàmm ku nekk xam na ne saayir boo gis baati ba def tëkkale foo dégg sàmm xam ne sa xel dem si Baay Fall muy si borom Sàmm Fall kenn du moom Cheikh Fall Ibrahima xalilullahi mu bindee allahu seex yàlla moo Ibrahima rijaalullahi mi benn képp kon kooku daa mission bu ko tax a ñëw dar dunya ndax bu doon wax moom Cheikh Fall fi mu gënee jamono diggante njëbbi ak waxtu ak njare foofu la gënee jamono suñu ndey Seynabou Ndiaye di waajuru mu jigéen si mul far Roqaya di waajuru mu góor nga xam ne Faale Kajoor la moom Cheikh Fall nga xam ne Faale Kajoor ñoo yiri Faale Bawor ak Faale Ñambur bu doon wax wàllu buur moom Cheikh Fall mën naa nekk dammel ak teeñ si yax bu riche la bokk moom Cheikh Fall suñu ndey Seynabou Ndiaye njare ku nekk dégg leen buur bu ma saa ñëw di leen dagguloo lempo dañ ne nit dañ koy fon nga xam ne keroog bi buur bi ñëwee si ñoom ne leen daggaloo lemp ñu ne ko doo dellu si buur bi ne dinaa dellu si ñu jaaxle woote seen biir lu mës a am kat bu amut nañ waxtaan fu doomu njare nekk ñu woo ko keroog bi ñu ñëw Cheikh Fall bi ñu ko waxee ne doom lu ngeen ko wax ñu ne ko dañ ne ko doo dellu si mu ne dina dellu si mu ne doom da ngeen wax lu ngeen xam di jaar buntu bu ngeen xam génn waaye ba di yenu lu ngeen attan ndax ñaan du ngeen ñàngan ba tax lu ngeen wax saa borom def ko nekk dina nekkoon seen biir moo tax wante jébbal sa alal kër muy jébbal seen Bamba laa jël seen ñàng gaal yëpp jébbal ko seen Bamba ndax bu ngeen bëggee doom fa yàlla da ngeen joxe seen doom ngir jëm yàlla te moom jëf na ko ñu gis jox nga ko àddiyee gi leen yu sa fi ngurlu sa fi soo koom soldaar sa yaa joxe sa doom fa dilu Fall am nag texe kon kenn moom Cheikh Fall ku jëm fu sori ndam fu lu bëgg da nga ko gàddu kon kooku si yàq bu riche la bokk ndax benn njëb bi mooy kër baayam waxtu mooy kër yaayam njare mooy kër nday baayam njare mooy kër yaayam suñu ndey Seynabou Ndiaye njare yi njëb bi mooy kër baayam waxtu mooy kër nday baayam kon kenn moom Cheikh Fall bu bokk si yax bu riis waaye day jël lu lépp teg ko fa ngir lan ngir ñëw xettal si jaam ñi ngir wan ni suñu Bamba bi nga xam ne moo ne jëriñ saahiran wa baatinan ndax olof ne saabu du fóot boppam te suñu Bamba nga nekk si biir ay donga naa ba ak siin wante suñu borom day wa Cheikh Fall ngir mu ñëw xettali suñu dégg ko si Moussa wax na mu tëdd guddi li si xaar ba mu xëyee ba tisbaar mas na xibaar ak njëbbaloom di wax ne yàlla ni ko moom moo ko ne kon kooku egg na démb tëdd du ñëw te jaam ñëpp egg saa borom lañ bëgg wante moom Cheikh Fall egg na saa borom démb tëdd du ñëw ma dégg ko de mu ne yàlla ni ko moom moo ko ne Bamba moo la moom du jógee ba dem si sinte Ahmadou Sine tay ba Ndakaar foofu la ko seen Matar Touré seen Adama Gueye romb mu xam ne kii ñi gis nañ ki ñuy seet mu laaj leen àddoom fu ñu bàyyi ko ñu wax ko toccali mu ndax mën na leen xaalis yi ba la ñuy dëpp ma tàggu sama sëriñ daara bi ñu ne ko waaw Fall nga xam ne que bu duggee tàggu si Ahmadou Bamba Sine tay ba Ndakaar dama ko dama bëgg nga ñaanal ma damay dem feneen yaa Ibrahima Fall te ngaa toog fii di ko fi mu si jógee dañ laa ñaanal nga berte daara mais jóge fii dem feneen kenn musu koo xalaat
mu ne ko da ngaa xëy gis ma di nga ko fulal mu ne ko waaw ma xëy ne damay dem mu ne ko waaw mu ne ko ñaanal ma nee na jamono jooju ku ñaanal njëpp te dina la foo jublu yàlla fi yiw yàlla jub nee na ñaanal njëpp googu mu ko ñaanal ndax da ismu laa asam la fu mu jublu muy Seexuna si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul bàyyi Sëriñ Saliou Mbacke borom jàmba jow na bu daal di xel koom Ndofane jàpp na njurub amu xuraa borom joal nga sax xëy ga di borom màggal gii di jub te nga xam ne Cheikh Fall daana wax naa bu ngeen demee ba gisatu leen Sëriñ Bamba gis leen doom Sëriñ Bamba jàpp leen ci màggal gii ak xasida mi xam ne mooy ndigal la dégg nga ko de te wax na ku sa mbégte du sama mbégte mu sant na ma saa borom ginaar ba gileem bu si kenn def dara ba xeeb ko wante bu si kenn def dara ba naw ko kon kenn du moom te ndéem dañoo war ne sant Sëriñ Bamba ba fekk ñuy faatu ndax ñun dëgg ñu ay këw du la ñu daa woy xeetu jaam ki la goreel nag war nga koo sant sàkkantu mu laa nag sant dolli la ndax nee na ku ma defal benn fukk laa lay fay nga defal ma loo mënu ma fay la loo jomm nga lebal ma kër guddi laa lay fay fa la neex de bandandaloo nee na foofu ma jublu fa la yiw yàlla yëpp jublu nee na kër bu ñu diggantee ba ndax ji mbàkk jo tànk bu mu séqi kano tàkk sa aras malaaka yi mu xara boole naa ko ndokk faal njaga ndax boo gisante sang bu baax jaani jimmee ko nga xam ne keroog Cheikh Fall bi mu duggee mbàkk jo da doon xar ñu ñëw ba jàkko Sëriñ Bamba mu ne ko tànkub yàlla laay topp bu mu dugg fii Sëriñ Bamba ne ko ndongale tànkub yàlla boobu ngay topp day bul xaman fan la nekk doo ñu fekk ne ko li may jóg di wër day jóguma si ñàkk xam suñu borom damaa defal bëti xol ku ma dem tàmpe la ko rawlo fa yàlla wante bi ma ñëwee fii laa noppee gis tànkub yàlla ba ma ko gënale ma dem ndax ku dul jëmmi saa borom ji amu si moom soxla Sëriñ Bamba ne ko ndongale li nga bëgg lépp am na fu waaye si kaw sart lu mbal ni mbaaram ñax mu lay keral doo ko am si kaw suuf Cheikh Rafal na ko ni tunguuru karaw jaayante moo yow si kaw suuf ku àjjana rek moo ma tax a jóg ndax sëriñ bi may seet kat damaa xam sama doxee ba ëssi daa dundi laa gisuma ko ma dox ba yem si ab xabroom sama pëstéef may na ma jaamu ko ba tëgg fa la nga xamante ni moom laa bëgg muy baabul muridina ja yoonu murid suñu borom na ko moom Cheikh Sëriñ Bamba na ko ndongal kat ñoo bokk fas-fas ndax man kat bi may jóg damaa waxal ki may seet muy gën di bindeef Seydina Ahmad sallallahu alayhi wasallam su ma doxee ëssi daa dundi fekk ma ko fi ma gis asamaan si ko doon tiim ma sëgg xool suuf si ko nga xam ne moom la doon dox su ma siggee sama pëstéef may na moom ma am si moom cër ba nga xamante ni moom laa bëgg saa borom nga xam ne kon sëriñ bu bëtëb sëriñ ak taalib bu bëtëb taalib mun la si xaar dana gisante koo fa la Cheikh Rafal dégg ko seen Basiir wax na ko nag bàyyi Cheikh Rafal dama lay laaj lii dafa bokk si sa jaayante ba ak Sëriñ Bamba sa Mbàkke Kajoor koo tàllal ay loxo mu ne barkee Cheikh Ibrahima Fall egg suuf jël la mu wér lépp jox la ko mu Basiir mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa baay baa xarañ keroog bu may jaayante ak sa baay sa Mbàkke Kajoor lu toll ni tënkuur karaw wala mbaarom ñax mu may keral te jaayante mu ko moom si kaw suuf wante keroog bu ma sukkee jébbalu nee na suuf si nga xam ne moo tax sama bëti oom yi nee na moo ma topp rek Basiir nga ko Mbàkke mu ne keroog bu ma sukkee jébbalu sa Mbàkke Kajoor fukki buntu ak ñett jékko si yoonu lislaam yu bees nee na ñàkk julli ak ñàkk woo moom laa génne jaay mi xamuñu xajooñu ko ma dexin fukki ba ñu ko xam ëllëg yi ma xaw ko bari ndax julli Seydina Muhammad moo ñu ko indi ab sëriñ ndax Ibrahima xalilaa jullit wóoru ba yàlla suñu borom ne wa taqasallahu Ibrahima xalilaa waaw Sëriñ Bamba mi ko doon saahir wa baatin lim ñu indi nañ ko xam kon kenn du moom Cheikh Ibrahima Fall loolu tax ma ne yomb aw xel la meles aw xel la wante meles buy jëf maa ko gën a gaaw man Cheikh Ibrahima Fall ah doom bu Sëriñ Bamba wootee def leen ndax li ma yor si ndagu dénkaane kat su ma ko yëgee gétti garaaf bëri na sëriñ booy tudd ay yëfam di dox Cheikh Rafal nee na kooku bu guddi jotee sama kër lay ñëw may def dindi balaa fajar mu del ah doom li ma yor si ndagu dénkaane su ma ko yëgee gétti garaaf 75 ans la Cheikh Ibrahima Fall dund si saahir Sëriñ Bamba 75 ans la dund si saahir mag ñetti at la ko Sëriñ Bamba magee si saahir ñetti at la ko njëkk a laxoo si Mourou Moussa Fall liñ dund si at moom si Mourou Moussa Mbacke dund si at si Cheikh Fall Baye góor liñ dund si at moom la si Cheikh Fall Fatma dund si at loolu tax Moussa wax na ko Sëriñ Bamba taawloo Moustapha Cheikh Ibrahima taaw bay Moustapha ku dem diggante Maroc ak Tafa war nga faa doxe Sëriñ Bamba am nam Falilu Cheikh Ibrahima am nam Falilu ku xam ne faale Falu mbaa ak mujjëm dafay torox Sëriñ Bamba am nam Abdoulahi Cheikh Ibrahima am nam Abdoulahi bul weddi kii ba ñibbi àjjanay taxe loo tax bu mu gënee jëmoon sa jaaree majj naa bindal turi naa Abdoulahi di Abdoulahi ndax mën naa ko ndax mën naa ko ndax nee na ku mën see arawa soxla dox ma bul weddi kii ba ñibbi àjjanay taxe Sëriñ Bamba am nam Basiir Cheikh Ibrahima am nam Basiir Basiir moo sa dem lekkal ba suur jégal ma koy toog di joxe ndax Basiir ak ba suur ñoo yam ba suur baal ak siin ak raa te li si gën a jaaxal mooy kër gi Sëriñ Bamba dem tukki géej gi nga xam ne moo war a màggal gii yaa ngi Sëriñ Basiiru waaye ñu Sëriñ Basiiru jigéen dafa toll ab diggante Sëriñ Bamba de joxoon dénkaane la maam Cerno na ba tout tànk li juddoo kat bu dee góor lañ ko tudde Basiiru mbégte mi bu dee jigéen ñu tudd ko suñu nday soxna Jaaretu nga xam ne kër ga Cheikh Rafal dégg na daa doom Ibrahima Thiam sama Njaay wax Sëriñ Bamba lu mu wax moom day joxoon leen dénkaane nee na soxna si bu ñuy koo bu dee góor lañ ko tuddee Basiiru mbégte mi
bu dee jigéen ñu tudd ko suñu soxna Jaareetu nga xam ne keroog suñu Basiroom Cheikh Ibrahima Fall bi mu feeñee jamono moom mag suñu Basiroom Serigne Touba Cheikh Fall tudd ko ne tudd naa ko Basiroom Serigne Touba ndax kat doom gi sëñ Bamba kat bu nee góor la njëkk a wax kon góor lay doon kon tudd naa ko Basiroom Baay Serigne Touba nga xam ne Basiroom Cheikh Ibrahima Fall moom mag Basiroom Serigne Touba kon Cheikh Fall rek moo dégg sëñ Bamba kon kenn de moom Cheikh Fall mu ne sëñ Bamba am nam saalihu Cheikh Ibrahima am nam saalihu noonu tamit si saalihu ba ñibbi àjjana tax loolu tax si saalihu ne bu ngeen ma jiitalee dara luy yàq diinam mbaaru islam du ma ko def su ma doxee def gisuma leen may taxu nit leen su ma leen liggéey nag gisuma leen ma topp seen ginnaaw maa yéen ba kalam sëñ Bamba waaye sëñ Bamba am na Murtada Cheikh Ibrahima am na Murtada solo ñu mat noonu daa yàlla na doon seen i baay yàlla na doon seen i gaay ne amin ndax taxe waaw lii ñoo ko wax lii du yàlla lii du neen yàlla la bu doon neen xaddi nan bu yàgg barke maam Cheikh Fall kenn du moom Cheikh Ibrahima Fall juróomi doomi sëñ Bamba ñoo toog ci xalifa gi juróomi doomi Cheikh Ibrahima Fall ñoo toog ci xalifa gi mu ne ba ëllëg yël xaw ku bar fa sëñ Bamba samp am dëndam dinaa samp sama dënd sa wet ga kenn du moom Cheikh Ibrahima Fall maa ngi tuub kon ñoo barkeeloo loolu wàccaay magal gi ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ji ngir ñu xam kan mooy Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Bamba ndax kenn du moom Cheikh Ibrahima Fall bu jërëngee sëñ Bamba nañ ko sant Cheikh Ibrahima Fall ndax sëñ Bamba kat nee na Ibrahima Fall huwa ismu Ibrahima Fall nee na turam rek miftaaxul li kulli baabil jannatil karam turu Cheikh Ibrahima Fall moo tujji buntu àjjana ba si jannatil firdawsi teg seen Ibrahima Fall samsul kullu makkaan islaami yawmal xiyaamati billahi innahu ilaa makka axat bépp jant bu ne bépp makkaan bu ne jaamoo yàlla nga xool sa kaw gis ab jant tiim la sëñ Bamba ne waat naa ko si yàlla na jant boobu Cheikh Ibrahima Fall la teg seen Ibrahima Fall si fa usuduri fi xol bi filam wallahi xabdu dimalu xabdu kamaay Ibrahima Fall imaamul kullu muridillahi yawmal xiyaamati billahi mooy seen sëriñ di sant te bu ëllëg ma xool kon kenn du moom Cheikh Ibrahima Fall maa ngi tubb bu baax ndongal Serigne Saliou lu ci jub ñu xam ne ndeysaan moom la ci dëng ñu xam ne ak bëgg la rek Fall